As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem. As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. ak si gii fii sëñ Bassirou sëñ Abdou Khoudoss ak si ci bis bi nga xam ni Cheikh Modou Makhtarum sëñ Cheikh Awa Balla lañ koy defal di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal kilifa yu baree bari jóge Daaru Muxti ak Touba ñëw fii waaye kii nu toogal nii nag di rakkam di xaritam di kenn ci moom di sëñ Bassirou mi yor kàddu Daaru Muxti digganteem ak waajuram sëñ Xalit moom maam Cerno Birahim di nit ku jafe ci jamono jii sëñ Abdou Khoudoss meññ ko jàngal ko ba mu xam lu doomi soxna di xam teg ko fi wetam ànd ak moom di dox ba xëy dem àjjana bàyyi koog magam xam-xam ba ànd akub juddu akuk maanu tax ñu yëkkati kàddu daaru gépp teg ko ci loxoom te yor gim ko yor mbooleem ko rafetum xel baa nga xam dëgg rafetlu nga ko ci yorin wi kon bu ñëwee kër magam fekk fi ab taawam di sëñ Xalit mii fekk ma fi man sëriñ si la Baye Fall tamay ku sopp maam Cerno Birahim ak njabootam defe naa ni li ngeen may gis néew na ngeen gis ko kuy wóyoo kër Seex Ibra Fall te wut a xam diggante maam Cerno ak sëñ Bamba tax sëriñ Tuubaa dey Cerno fa jëkk moo fa bujj dafa daan wax ne ndabal sëñ Bamba lu ci góor tibbe xam naa ko maa jëkk a sugg maa mujj a jóg lu ci góor tibbe xam naa ko ma sopp ko lool sopp sëñ Muudu Awa Balla lool sopp Seex Awa Balla sopp sëñ Abdou Khoudoss ak sëñ Muudu Abib ba ci sëñ Ousmane mi nga xam ne moom la sëñ Xalit tudde ku baax gi toog kon ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen xamal ni kii toog day doomi ku màgg la di ku màgg ñuy ñaan sunu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ba lii ko waajuram bi jox fekk na ay magam jox ko mu yor ko yàlla bàyyi ko ci ay loxoom lu yàgg te caatu maam Cerno Birahim mii fi ne damay wax ne mag de bu emprunté woo juróom-ñetti fukki at war naa mën a dawal magam yu baax yëpp bin jiitoo muy caatu maam Cerno topp seen ginnaaw toppi yu rafetal na ni mu leen daan wujj rafetal na féete woon na leen ginnaaw di leen déglu te luñ ko mas a sant def na ko te kenn mësu ko gis ci lu nu yaaye kon ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te sëñ Bass ne fi wetam lépp lu mu bëgg mbooloo mi jot ci mu jox ko mu jottali ko maa ngi sant tey gërëm di ñaan sëñ Muudu Maxtaar yàlla yokk ay leeram bu fekkee bëgg sëñ Tuubaa mooy jariñ ab jaam dey kenn du ko ëpp loo jariñu ci sëriñ Tuubaa da ca daan jooy da ca daan joxe wërsëgam da daan wujji ndigal yi daa bëggan doomi sëriñ Tuubaa yi yàlla yokk ay leeram ci daraje maam Cerno Birahim barke waajuram bu baax yi tëdd fii sëñ Bassirou kàddu gaa ngi nii wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi sëriñ Xalil ñaa ngi lay nuyu di la nuyoo ci turu sëriñ Xalit mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti mu yabal ma ànd ak sëriñ Ousmane mii di doomam maa ne moom la duppee sëriñ Ousmane mu wax ne ñu ñëw ci sa wet ak wetu njaboot gi nga xam ne ñoom nga bokkal sëriñ Modou Muxtaar yëpp sargal leen ci bés bi ndokkeel leen ci bés bi loolu bu ko wolof waxee mooy ñaanal la li ngay def ci bés bi mu barkeel loolu lañ ciy jublu mboolem ñaan yi nga xam ne def nañ ko fi itam sunu borom jotal ci sëriñ Cheikh Awa Balla waaye moom mi nga xam ne mooy sëriñ Mamadou Muxtaar mi nga xam ne moo sosoon bis bi it yàlla sedd ko ca ba mu doyal sëkk ak mboolem mooy dawlu ya nga xam ne ñoom lañ fa fekk ak ña leen fa fekkaat yëpp rek sunu borom def ko
sëriñ bi nag sëriñ Khalid day wax ne moom la mu fi fekkoon rek loola lay wéyal wax na ko ñëpp dégg ko keroog bi yàlla defee coobareem ci sëriñ Bassirou Anta Niang wax na ko ñëpp dégg ko li mu fi fekk mu jóge ci way juram jaar ci ay magam ba agsi ci moom luñ ci daan def lu nekk su ko yëgee te xam ko day fas yéene su ko mënee yokk sax da koy yokk waaye du ca wàññi dara loolu moo waral sëriñ Mouhamadul Muxtaar la wax na ko léegi sëriñ Mouhamadul Muxtaar mu nekkoon koo xam ne léppi borom Daaru Muxti la léppi sëriñ Touba la waaye lépp lislaam la lu tax lépp lislaam la mooy fii ci kër gi ak bis bii bari na ci jullit yi ñoo xam ne fii la ñu jàppante ay kóllëre bari na ñoo xam ne ci bis bi fii ci lañ daan joxe seen dajam at ñu di fi daje ci at mi di dundal li nga xam ne mooy li lislaam santaane ci bokk fii lañ ko ñu bari fii lañ ko sose woon ba léegi may wax ak yow nii am na ñu bari ñoo xam ne ba léegi ñu ngay dundal jàppante gi ñu jàppante woon ci kër sëriñ Mouhamadou Mokhtar da doon dundal lislaam kon loolu moo tax kon sëriñ Khalid day jàpp ne lépp lu ñu fiy def lu ne moom lañ ko defal lépp lu ñu fiy yëngal lu nekk moom lañ ko defal moom it moom la war waaye nag xam ne yéen a nga ci wàllu woowa di ko taxawee ni nga xam ne moom ngeen war a taxawee ci ginnaawam di leen ñaanal nag yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne moo am kattan moo man lépp mu sàmm leen aar leen te musal leen ci lépp luy di am ndog ci biir ñaan googu itam am na mbokk moo xam ne wuute na muy Abdul Karim sëriñ bi mi ngi koy ñaanal sunu boroom nattu bi ko sunu boroom teg mu teggi ko te delloo ko ci sagoom sunu boroom am na ko mën na ko yàlla na ko def di ñaan yàlla moom mi nga xam ne dara tëwu ko sëriñ Maam Cerno mi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Awa Balla moom itam di kilifa dëkk bi moom itam te kenn ku ne xam ne cër bi ko sëriñ bi jox ci boppam te muy cër yoo xam ne ña ko jiitu woon joxoon nañ ko loolu itam mi ngi ñaan sunu borom yàlla yàggal ko moom itam te wéral ko te mu yàgg taxaw ci kanam njaboot gi yàgg liggéey ci kër borom Daaru Muxti ci yoonu sëriñ Touba. loolu mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi santoon nañu ma ànd ak sëriñ Ousmane ñu ñëw fi sa kanam leeral la ko xamal leen ne moom jàpp na ne bis bi lépp lu ñuy def ci kër borom Daaru Muxti moom lañ ko defal moom mooy ki nga xam ne bu fekkoon ne lettre bu jëm ci borom Daaru Muxti la moom moo am sañ-sañu teppi lettre boobu kooku mooy ki nga xam ne mooy sëriñ Khalid ñuy sàkk ñun ñëpp itam nag ci takkusaani ajjuma ji moom mi nga xam ne moo jiite njabootu borom Daaru Muxti ak sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murid ak mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji ci biir réew mi yàlla defal leen kattan ak sutura ak xéewale ko mucc bañ gën a mën a taxawee diine ji ndax diine moom fa mu amul dara du fa baax kon ñi nga xam ne ñooy sàmm diine ñoom itam mat nañoo ñaanal ñeneen ñi nga xam ne itam ñooy sàmm wàllu adduna itam yàlla sunu borom ñoom itam mu may leen kattan dëgëral leen ba ñoom itam yaakaar yi nit ñi am ci ñoom yaakaar jooju bu mu tas ndax képp koo xam ne kii doomu aadama yi ñoo lay jox rek dañoo am ci yow yaakaar jooju yàlla bu mu tas loolu mooy li nga xam ne bu ñu boolee ñaar yooyu yëpp sëriñ Abdul Xudus daanu ko faral di nettali ci woyu arab boo xam ne bi da ko daan faral di wax lu bari ma ahsana diina wa dunya izajtamaa maanaam bu fekkee ne wàllu adduna ak wàllu diine dañuy yëgoo ci la ñuy def dara mënu ko gën a rafet loolu la borom xam-xam bi loolu la waxoon loole nag moom mooy li nga xam ne mooy li ñu war a taxawee di ci dox guddi ak bëccëg ndax nit ñi ñooy njabootu yàlla nag képp koo xam ne ki da nga cee taxawee ni ki borom bis bii daan taxawee muy sëriñ Mouhamadou Mokhtar yaay ki nga xam ne ki yaa gënal sunu borom ci nit ñi waxul ki dàq julli waxul ki dàq woor waaye ki nga xam ne moo dàq dimbali nit ñi kooku mooy ki nga xam ne mooy ki gënal yàlla ci nit ñi xayru naas man yanfa'u naas loolu la xadis bi wax loolu nag yaakaar naa ne képp koo xam ne kii dañuy wax ne jiite nga ab kuréel ci wàllu diine maanaam wàll woowu war mat nay xool bu baax ndax ñi nga xam ne dañoo am ay judd yu rafet judd yu mat sëkk am ay cosaan ci wet yëpp ba noppi wëlbatiku bàyyi loolu lépp nag te doyloo sëriñ bi jàpp naa ne loolu kenn mënta am lu ko gën a rafet kenn mënta am lu ko gën a rëy kon nag ku ko am ku nekk kuñ ciy tudd di la tudd rek am nga sas wu rëy ci say wagg yoo xam ne war nga ko sàmmoo bu baax a baax loolu nag buñ ko dee wax mooy fi jamono toll moo tax ndax kenn ku ci nekk dafa jàpp ne rek manum lëm daal wala sama bopp doy na ma dafa mel ne foofu la jamono toll te loolu dafa am borom xam-xam bu waxoon ne fi jamono toll day mel ne kenn ku ne danaan kenn du ma ko dàq nee na kenn du ma ko dàq jooju nag dafa mel ne ci safaan lañ koy wax waaye duñ ko wax ci lu baax ci safaan lañ ko waxee waaye duñ ko waxee ci lu baax loolu yàlla nu ci yàlla musal
ki kenn du ma ko dàq yàlla nay la gën a rafet yàlla nay li gën a li yóbbu diine ji ca kanam li nga xam ne mooy sàmm tarixa bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa tànnal moom la ñu jàppal te moom mooy ki nga xam ne ki ne moo ñu sédde borom Daaru Muxti nu doyloo ko sëkk nag mu cër boo xam ne bi doy na sëkk ab cër mat na sëkk ab cër ci anam yëpp mboolem yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax askanale ko ci moom lenn lu ci ne doy na sëkk ndax lim ne mooy loxol ndey jooram doy na sëkk te moo ko wax bind ko ñenn ñi mag ñi doon ko laaj mu feddali ko ne maa ko wax ndax mooy li am waxit ne mënu musta jooyoog man ci ndawam ba ci mag yooyu yëpp dafa doy sëkk leneen la ca des mooy ay yoon bu woon ko ne ko wàcce naa la mu ne ko du ma wàcce ndax yaa ma njëkk a xëy te wàccoo xam nga loolu dafa nekk loo xam ne soññee la war a doon bi mu jógee ci liggéeyam bu tedd bi mu ñëwee gis borom Daaru Muxti li mu ko bàyyee woon dara yàqu ji mu ne ko ndax yow lii nga def am loo jàpp la wala ak maandu la wala lu mu doon ndax yow su fekkoon ne yow yaa dem man ma des fi dinaa mën lii xam nga loolu maanaam aw soññiin la waaye Sëñ Tuubaa kenn du moom waaw da ko ak soññee la goo xam ne borom Daaru noonu la ko jàppee ak soññeen la ko jàppee soññeen googee nag ak jàppuwaay boobee nag nun moo war a royaat ci nun ci wet yëpp nag kenn ku ci ne foo toll nga di ko dundal ndax sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax di wax ne borom Daaru Muxti bi nga xamee ne feeñ na jamono Mamor Anta Sali dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko kii mooy yan ba yan boobu borom Daaru doon yanul Sëñ Tuubaa nag kenn ku ci ne na ci jël tuuti rek teg ci kaw ay waggam parce que yéene lépp lu ñuy doxee mu rafet lépp lu ñuy wax mu rafet ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal diine islam liggéeyal réew mi lii daal mooy li nga xam ne waroon nañ ko wax ci bisub Sëriñ Muxtaar mi nga xam ne si la wax na ko léegi sama lépp la woon lu tax sama lépp la woon nafsi wa dami la daan waxtu bala moment tax du jaar ci sama tur nafsi wa dami la may wax dema dem ba ne ma sama doom yu jigéen ñi duutuma ci bàyyeele kenn lépp yaay seen bàyyi ñoom ñëpp loolu ko am ko kenn loolu kenn amul lu ni mel ci koo xam ne kii def laa sut ba noppi sëgg ba nga mën a def ak moom sëgg ba nga mën a wax ak moom loolu defe naa ne ab cër mënu koo gën a rëy loolee nag fas nañ ko yéen dundal ci yéen tàmbalee ko ci yow mi nekk ci bopp bi ba ci ka ci gën di gone ndax coloré buñ ko dee sàmm ña fa desandi ñoo koy doxal te loolu fas nañ ko yéene doxal dundal koo xam ne incha allah ku ko xamutoon dina ko xam ku ko xamoon dina ca dolliku ñu xam ne li fi nekkoon dara du ci soppiku dara du ci yàqu lii mooy li nga xam ne mooy li ma seqoon ak moom di ko fedd li ci yéen la ca des nag ñuy ay ndawi Sëriñ Xaalit mi nga xam ne yéen ñëpp itam nun ñëpp nañu maase ñaanal ko mu am ndam ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sunu borom teg ci ay waggam mu am ko ci kër borom Daaru Muxti am ko ci kër Serigne Touba te yaakaar nañ ko bu baax nag ndax ñu baree bari dañuy wax ne Serigne Xaalit kenn lebalu ko dañ koy fay bor yaakaar naa ne loolu téeméeri nit yoo gis juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nangu nañu loolu te sonn ci xam nga ki nga xam ne daa woyof nanga koo sonn ci nit ñi dañuy defe ne moo sonn waaye déedéet ka toog jàpp boppam jàpp njàmburam kookoo sonn waaye ki xam day sonn ci nit ñi sonn kooku sonn waaye loolu yaakaar naa ne incha allah sunu borom moom dafa wax ne du sànq jëfi aji rafetal te moom rafetaloon na démb tey door a ñëw kon nag loolu moo tax ñu xam ne incha allah dana rafetalam googu dana ko wuyu ci biir ak ci bitti te yàlla dimbali ñu bañ ko ànd ak moom ñu am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul borom Daaru Muxti am ngërëmam moom mi nga xam ne mooy tey borom Daaru Muxti te nag loolu buñ ko amee rek jàpp na ne suñ tey day baax suñ ëllëg day baax nit dafa war am lu mu gëm te am ay principe te jàpp ca waaye boo duggee ci ñu xong boo duggee ci ñu ñuul boo duggee ci lu weex loolu dara àdduna jëru ko nit dafa war a am wéeruwaay am loo xam ne mooy la nga xam ne mooy cosaanu mu téye ko te loolu bu ko soo ko bàyyee keneen du ko xam nga jubbi wi lay xamee boo ko watee kenn duut loo xam te am na loo xam ne lii su lamiñ day wax dëgg mbaa mu wax safaan ba bu ñu xoolee fi jamono toll xam nañ ne ñëpp war a góorgóorlu waaye ñi ñu tuddee ay kilifay diine ñoo war a gën a sonn ndax diine dafa rëy pas-pas dafa rëy te am li nga xam ne moom la borom xam-xam bi waxoon ne képp koo xam ne kii yaa ngi dal ci kaw nit te xawla ci dal ci kaw pas-pasam xamoo te laajoo ko xam waaw xamoo te laajoo ko xam nit ak pas-pasam nit ak gëm-gëmam nañ ko fa bàyyil noonee loolu mooy li nga xam ne bu ñu ko defee rek jàmm ne béy te loolu boo alxuraan li ci jëkk loolu rek la laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin bu ko alxuraan de wax te loolu mooy li nga xam ne moo nu may nu mën a gëm li nga xam ne yu'minuuna bil ghaybi mooy li ngay gëm bul ci jéem a laaj aw lay bul jéem a wute gëm naa yàlla gëm naa yonente bi gëm naa Serigne Touba wala tariqa bi mu la booleel bi nga xam ne mooy sab cër ci diine waaye bul jéem a xool la ca ginnaaw
miir bii nga xam ne moo nekk ca kanam bul jéem a xool la ca ginnaaw yemal ci lii nga xam ne moom nga am yemal ci sa kër gi yemal ci sa tarixa bi yemal ci sa kilifa ak diine gi nga xam ne yow doo jote kenn dara bu kenn ku ne sàmmee la nga moom rek dara du yàqu kon nag dañu góorgóorlu ci wàllu woowu loolu am naa sañ-sañu wax ko fii ndax borom mayoon na ma ko te ci loo xam ne lii ñu baree bari seede nañ ko te xam nañ ko ci sama digganteeg moom kon nañ ñaan yàlla ñaan yi ñu fi ñaan yëpp suñu borom jotale ko ca jotale ko Serigne Cheikh Awa Balla mi mu ko baaxoo woon a defal te sosoon ko te li ñuy wax ne hadis bi moo ko wax képp koo xam ne da ngaa sos lu baax ku ñëw di ca jëf yow ma ko sosoon da nga ci am moom mi ko roy ci yow dana ci am yow mi ko sosoon da nga ci am bu dee safaan ba it noonu waaye moom lu rafet ak lu baax rek la sosoon yàlla na ko ci yàlla jotal ci boole jóge maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa mel ne ci jataay bi bi ñuy tàmbali di nuyoo le sous-préfet Darou Mouhty agsi waaw Ahmad Cheikh Wuli ñoo ngi koy nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal Serigne Khalil ma di la seedeel moom itam laata muy ñëw Darou Mouhty dañoo waxoon ci moom ay kaddu yoo xam ne gis nañ sax lu ko raw loolu nag doy na sëkk la ca des moom bàyyi nañ leen ak moom di ngeen ci xam dara wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem. As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul